asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziara ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatul aam di tarixatul murdiya mu yàgg fi loolu te ànd ak wér bu nu gisee makkatabu Cheikhul Khadim fii mu jox leen fan Touba Daaru Marnaan ñan ñoo waajal ab ziar bu rëy waa sittu Barikalla Mbacké joxal ndaw ñi mag ñi dool nanu soxna Barikalla sët yi soppe yi taalibe yi ngeen gis mbooloo mu takk moomee wàcc ziar bi nga xamante ni ña ngi dem foofu ci Touré Gossas kenn ku ci ne jóge ci gox yi fasantikoo ngir wàcc ziar bu tedd bu sell boobee nga xamante ni mooy Touré Gossas mbooloo maa ngi noonu ñu wàcc dugg ci oto yi ngir wàcc dëkk bu sell ba dëkk bu tedd ba fa nga xamante ni Seydina Aliou Touré Barikalla Mbacké joxal ndaw ñi mag ci dool nañu fa la ko Serigne Touba sanculoon dëkkam bu sell boobee la ca xew bari na yaatu na des na ko gis incha allah ci biir image yi nga xamante ni Wakana TV international jël na ko ñu ngi wàcc noonu kon jëm ci dëkk bu sell dëkk bu tedd muy Touré Gossas mbokk yi am ci am xememtif lool am ci yitte am ci bëgg ñu ngi noonu di wàcc déppax nan jëm ci dëkk bu sell ba dëkk bu tedd ba dëkk bi nga xamante ni wax na ni Cheikh Aliou Touré Barikalla Mbacké bi ko Serigne Touba liggéeyloo kër gi nga xamante ni mooy këru njaareem ga bant yi nga xamante ni mooy xeer yi ñu taxawalee këru njaareem ga Cheikh Aliou Touré fii la ko jël ci woon ci dëkk ba mag ñi yenu ko jëme ko Jurbel ci njaaxeem bi ñu ko yanoo yóbbu ko foofee ci dëkk bu sell ba nga xamante ni wax na ni bi ñu ko yenn ko barana si ñoo xamante ni seen dër bopp yi sax daf ca tekkeeku dina gën a yaatu ci li nga xamante ni moom mooy suñuy image ak suñu vidéo ak ci kaddu kilifa yi nga xamante ni jël nañ ci ay kaddu mbokk ñu ngi leen dugg ci dëkk bi action bi jànkat yi jëlee seen kàddu sëñ Mor Seck ak mbooleem ñi nga xamante ni baaxoon na leen miin ci jotaayu ak Cheikh Aliou Touré Barikalla soxna yaa ngi noonu toog ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñoo jógee fenn fu ne ci biir Touba ak gox yi ko wër mi ngi noonu ñoo nag tàmbali ziar bi nga xamante ni ñoo ngi koy ziar xalifa bi mel ni ñoo toog noonu ànd ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo dugg ci gox yi fasantikoo ñëw nag nuyu ak ziar Cheikh Ibrahima Touré Sëñ Lahat Touré mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi yépp nag mu ngi noonu di ziar sëriñ bi ñu ko ziar baax moom mi nga xamante ni moo jiite mboolem fondation Barikalla Cheikh Abdourahmane Touré ñu ko ziar mi ngi noonu gis ngeen ko sëriñ Mama Touré borom Touba jërëjëf nga xam ne ñoom ñooy taxawu sëriñ bi ci daanaka mboolem leeral ñi nga xamante ni ñooy ziar ci xalifa bi gis ngeen ko noonu sëñ Mamor Seyfu ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy jóge ci daanaka di waa sëttu Barikalla Mbacké joxal ndaw ñi mag ñi doon nañu ci liggéey bu sell liggéey bu tëdd kon nag gis ngeen ni loolu mooy liggéey bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def muy ziar bu am solo lool kooku di nuyoo nag mooy Serigne Souhaïbou Touré Serigne Souhaïbou Touré moom bàyyi ñoom la Touré di xalifaam ñu ngi ko ziar bu baax a baax Touré Mori gis ngeen sunu baay Njambe Mbay kenn ku ne min na ko ci keppaaruk ak Serigne Serigne Dame Touré ay min ko ci ànd ak Serigne ñoom la Touré daanaka ñoo nekk noonu kon di def seen ziar yu am solo mboolem nag taalibe yi kenn ku ci nekk jóge nag ci gox yi fasandikoo ngir ñëw maanaam ci li nga xamante ne mooy di ziar bi ndax mooy première édition waaye gis nañ ni mbooleem rek kilifa yëpp danoo teewu ci teewaay yu am solo Cheikh Abdourahmane Touré mi ngi noonu bàyyi ko ba Italie waaye fexe ne teewal maamam jox lool yitte liggéey bi ñu si jógee lañ dem ci kaamil ba ci teewaayu Serigne Bassirou Touré ak Serigne Mamadou Sylla jàng xarnu bi kon ñu bokk teewlu ko ñu ko xam si Jamil moo fekk soxna Bassirou Touré nga xamante ni mooy foofu ci daara ja Touré Gossas ñoo nekk nañu di def xarnu Alxuraan bi nga xamante ni daanaka macha allah def nañ ko ci anam bu am solo ci xam ne gis ni kon xarnu baa ngi noonu bokk teewlu ko وذاقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في قصد الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ريان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وخائفنا وسائقنا إلى جنة النعيم
اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوعدة ومصباحنا في الظلمة ودللنا في الحيرة ومن قذنا في الفتنة واحسبنا به من الشيخ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا واختم بسيادة آمالنا واقرن بالحفيظ قلوبنا وآذاننا واجعل إلى رحمة مزيرنا ومآلنا واصب سجال عفو على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقوى مساعدنا وثقل بك شغلنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ سواء ما قرأناه وما تلوناه لنور سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ سواء ما قرأناه وما تلوناه لنور سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ سواء ما قرأناه وما تلوناه لنور سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه الله تعالى عليهم أجمعين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ginnaaw bi ñu jógee si kaay bi noonu gis ngeen Serigne Mbacke Serigne Cheikh Touré moom Serigne Mbacke Touré moom Serigne Dame mu ngi doon du ci biir jotaay bi ñëw ci liggéey bi nga xamante ni sët yi te moom mu bokk ci sët yi waaye yor ci pàcc bu yaatu Serigne Mbaye Mbacke ñaa mi ngi noonu it nag ñu wax gën koo min ci waxtaane si Aliou Touré ak gëstu mag ñi daanaka ñu ngi doon Touré moo di ngi lay jaar baax xam naa ni noonu rek la ñuy def daal di dox daal di seen sunu kilifa sunu wasila alxaaji Serigne Mbacke Touré miis moom Serigne Saïdou Touré moom Serigne Dame Touré moom si Aliou Touré barikalla Mbacke yokkal ndaw ñi mat del noonu mi ngi noonu kon ñu ngi ziara suñ sëñ noonu mbooloo mi ànd ak moom man mi gis nañ ci Serigne Thierno Touré moom Serigne Cheikh Touré tabarakallahu ak mboolem rek ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi kon nag ziar baa ngi noonu rek la daal di doxee. kon di ànd ak sëriñ bi ci lu bari mag ñaa ngi doon di ziar bu am solo ñi jóge Paleen Dédd ñi jóge bi Touba jëwri ñu mag ñi nga xamante ni ñu ngi Paleen Dédd ak jëwri ñi nga xamante ñu ngi Touba ñu ngi leen di seen noonu daanaka ñoom it jëmal bis bi dool ci lu am solo lool ñu ngi door noonu kon kilifa yaa ngi noonu. salli salaatan li taquudu kulla ma ziyaare yi ñëpp di leen dooleel ci bis bii nga xam ne bis bu màgg ci yoonu bisub Cheikh Aliou Touré barikalla bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëñ Tuubaa jige woon ko lool ñu liggéey ñu ne fii ci Touré Gossas ci dëkk boo xam ne moo ko sañcaloon boppam waaye nag sañ ko ci ndigalal mu tedd gi Cheikh ndax daa bokk ci mag ñi nga xam ne lu mbir baax daan na ci déglu ndigalal sëriñ bëggoon sëriñ bi lool jige woon ko sëriñ bi it bëggoon ko lool am lu mosoon a seede ci moom ci mag ñi ndaw ba yëngu amee mu xam leen ni Aliou Touré sa borom moom wax ni ko mat a jàpp ko ànd ak loolu koo xam ne nag lépp lu mu daan def ci ndigal lu mu daan defee ba ci liggéey yu rëy yi nga xam ne doon na ko liggéeyal sëriñ bi ci gën a fes bokk na ci kër ga nga xam ne mooy kërum njëriñ nga xam ne sëriñ bi moo ko woon bis xamal ko ne sa borom moom wax ni ma naa la sant nga liggéey kërum njëriñ bi ba naari bu jugee gànnaar war si gileem yi dañu xam lu ne ci biir ëtt bi liggéey bu mucc ayib àndoon nag ko bu baax di wóor leen di xaritam moom Cheikh Aliou moom nag tey moom la ñuy def ab ziar bu mag di ziare xalifa bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Touré njaboot gépp daje fi ak gaal bi dëgg yàlla yéen tamit képp ku fi teew suñu yoon fa ziar ba di sant nañ bu baax a baax ñu ànd ak suñu Babacar Touré mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare Serigne Babacar Touré Wakana Khan feegoog Serigne Cheikh borom saafara si
ñu ñëw tey ci bisu Serigne Touba Cheikh Aliou Touré barakallah mu mel ni siyaar boo xam ne ahlu Wakana Xan teew nañ ci njiital Serigne Saliou Mbaye Wakana Xan ñuy ñaan saa borom lépp lu ñu fi ñaan rek suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Cheikh Aliou kon ñu jox Serigne Cheikh borom saafara si mu dikk ak ñun ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen jox wàccuwaay bi leen suñu borom bi ngeen yàllool ñu ngi siyaare nag waa ahlu Wakana Xan bi nga xamante ne teew nañ ci bis bii di bisub Cheikh Aliou Touré barikalla ñu ànd seeg seen jëwriñ seen soppe seen xarit Serigne Babacar Touré moom sëñ Mbacke Touré moom sëñ Dame Touré Cheikh Aliou Touré barikalla mi nga xam ne moo ne woon sëñ Touba joxal ndaw ñi mag ñi doyal nan ku gis lii nag nga xam ne tey jii lii ay ndaw kese lan ñu ànd kook mbokki julli di ak mbokki taalibe yëpp nag ñu am pas-pas takku ànd ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Aliou di ñaan yàlla nag daje seeg ndimbalu suñu borom ba ëllëg ñu man see def su lu kawe suñu njort si doole Seexul Xaddim bu ngeen gisee lii nag si site bii nag mi ngi tàmbalee si turu Wakana Xan si taxawaayu Serigne Babacar Touré moom it ñu ngi sàkku si mbooloo mi ak kilifa yi fi nekk yëpp rek ñu ñaanal leen ba lépp luñ si namm ak luñ si bëgg rek suñ borom defal leen ko ba kàttanal leen ba bu déwénee. bi ñu si jógee noonu gis ngeen soxna yi ñu ngi si waañ wi ñu gis suñu yaay Boussa Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi fasantikoo yi nekk ci liggéey bu am solo nekk ci waañ wi di leen jaajëfal bu baax a baax xam ni taxawaay bi rafet na macha allah. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وجعل تلاوتي وقتي أهاب إليك من خير كثير يا محاب وفي كليهما قد الأجور لي منك منصفا ولن أجورا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا جمعت لي ما اخترت بالجامع وكنت لي بمنية المجامع جمعت ما اخترت بالجامع وكنت لي بمنية المجامع صل صلاة لي بسكر تسد مع سلام لي بحمد يسهد وبمدي بصدق ووفاء يا من لخير سعسى المخوفا على الذي لك بي وصلت وما ترددت ومن فصلت سيدنا محمد. Baye Fallou kër gi yaa ndey seen mi ngi noonu ñu seen nga xam ni ku am yitte la ci liggéey bi saa boo demee da nga koy fekk ci waañ wi ñu ngi ko sëñ Dame Touré barikallah mi ngi noonu kon ànd ak mboolem waa waañ wi yëpp ci njiital Serigne Cheikh Touré mi nga xamante ni moo jiite mboolem waañ wi kon liggéey baa ngi noonu. محمد والآل وصحبه في الحال والمال ووجه المبيع عني أبدا لغير سعدي وسروري أبدا.